xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Oumar Youm di ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa parti bii di Pastef na ma amal akub abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi ci li ni mel kii di Cheikh Oumar Youm ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi liñ diggoon Sénégalais yi moom mooy que ne bis buñ jotee bopp réew mi dinañ fi daal di jëlee définitivement loi d'amnistie bi waaye ne ñooñee nag ginnaaw bañ ñëwee ci bopp réew mi li ñuy proposé moom mooy abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi te ne li ni mel bis buñ ko amalee ci réewu Sénégal ku nekk dina ñëw daal di interpréter nu mu la neexee abrogation partielle boobee waa parti bii di Pastef nam ma amal mais donc waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi dañ doon dig Sénégalais yi lu leen leeroon que ne buñ jotee bopp réew mi duñ ko daal di amal kàddu yooyee Oumar Youm daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat yi nga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am ndax lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef bañ daan voté loi d'amnistie bi biir assemblée nationale dañoo taxawoon daal di wax que ne ci loi d'amnistie bi ñaari catégorie nit rek lañ nangut ñu daal di leen siy baal te moom mooy ñi fi amaloon crime de sang ak ñu fi amaloon crime économique te loolee waa parti bii di Pastef di daan xeex ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi bañ jotee pouvoir tamit li ni mel lañ daal di taxaw daal di koy dëggal ndax abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi moom mooy dañuy baal ñëpp sëf ñi fi amaloon crime de sang ak ñi fi amaloon crime économique ginnaaw ba fi président Macky Sall di doon nekk ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.